إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون. asalaamaaleykum mbokki internet yu leader 221 ñu ngi leen di ziar encore une fois mu mel ni booba tey ñu ngi leen toppal li nga xam ne moom mooy xew-xew màggal Touba. waaye nag aussi dañuy daal di dem seeti ñi nga xam ne macha allah dañoo am taxawaay bu am solo ci biir fii ci Touba. rawatina rek ñuy dalal gan ni mu nekk nag mission bu noble boo xamante ni daanaka képp ku nekk Touba da nga koy daal di wéyal ci biir màggal gi. kenn ku ma seet si tey du kenn ku ñu présenté ndax taxawaayam ci social ci def lu baax. waaye aussi ci ànd ak jeunesse sénégalaise ci li nga xam ne moom moo di jàppale leen ngir ñu am xëy wala nag ci am lu ñu nekk muy Mouhamed Sylla nekk responsable APR fii ci Touba waaye nag di wëyal li nga xam ne moom mooy ay action sociale yu bari Mouhamed ñu ngi lay dalal leader 221. ñu ngi lay fay soxna Zeyna. di la ndokkeel ci màggal gi. jërëjëf xam nañ yow tam sa taxawaay ci yoonu murit kon ñun ñëpp mën nañu kenn ku ne mën a ndokkeel moroom. di ci ndokkeel jullit yëpp. di ndokkeel tam murit yi di ci ndokkeel sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général murit ñu ñaanal ko yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa yëpp mu def ci lu kawe njortam ànd kook murit yi ànd kook taalibe yëpp barke Cheikhul Khadim noonu tam lañ koy ñaanale kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp yàlla defal leen jàmm defal leen sutura may leen gudd fan ak wér barke Xaadimu Rasuul. macha allah ñu gis ni ren contexte màggal bi dafa tombé nag li ñuy tuddee nawet. daanaka un peu partout ci Touba naam ci sax du ma ne Touba mais ci Sénégal. taw na fa ay taw yu bari ba am na sax ay prévision météo ci condition yooyu nee ne moo indi ñenn ci biir Touba ñuy dalalee gan yi ci condition yu metti souvent dañuy wax ne dañu jël ay koppar yu bari dugal ko ci biir dëkk bi ngir nag ñu jàpp ci assainissement yan dalal xel ak ay leeral ngay def ci ñi nga xam ne jàpp nañu peut-être koppar yooyu dugaluñ ko ci. waaw sant yàlla bu baax parce que li tax ñu war a sant yàlla mooy d'abord dañuy fàttaliku lan moo tax màggal di am. lan mooy sababu bis bi. comme ni ma la ko waxee léegi d'abord ñun yàlla dogal na am nañu ay salle yu am climatiseur yu sedd guy yoo xam ne suy taw mën nañ ci dugg toog. mais ki ko waral juróom-ñaari at yi mu def Gabon. juróomi at yi mu def Thiène juróom-ñaari at yi ñetti at wala ñeenti at yi mu def Gànnaar. soo ko boolee ak fukki at ak juróom yi mu def Jurbel. moom day li ëpp ci at yooyu nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne amuloon mbaar amuloon saal bu sedd. lépp ci ay taatu garab daan na wax na ne sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne daan na woor ba ngoon. du am lu mu doge kooram mu dagg benn caru garab muucu ndox mi ngir kooram dog kon jàpp naa ne ñun bu ñu nekkee ay taalibi Sëñ Tuubaa bis bi ñëw mu tombe ak nawet ku ne xam na ne taw bi jàpp naa ne taataa moo gën a metti nit ku ñàkk dund te bu nawet amul dund du am loolu foog ñu bàyyi ko xel mais li am solo rek mooy effort yi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko matuwaay yi tey yaakaar naa ne taw bi mu fi taw démb c'est la première fois bi nawet bi commencé ba léegi mu taw ñaari waxtu yoo xam ne dafay taw bu am doole te xiir ndax dañu dugg ci wax set bi yaakaar naa ne boobaak léegi dëkk bi tali yu bari dafa fees dell ak ndox mais amul benn tali booy jaar boo xam doo fekk oto orange yi ñuy ngacc ndox mi di jàppale nit ñi jàpp naa ne nag ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxee woon keroog rek Touba moom pour régler problème mu assainissement ak problème mu ndox mi dafay laaj ñu def taxaw seetlu et puis jël ay programme spécial yoo xam ne moo jëm si dëkk bi ñu def ko benn yoon régler ko benn yoon mu jeex mais jàpp naa ne lu ñu ci mën a dugal kanta mu nekk ay 10 milliards 9 milliards chaque année su dellusee du jeex parce que problème bi dafa xóot lu xóot nag yaakaar naa programme spécial rek moo ko mën a def su ma juumul Kër Massar moo gënoon metti Touba mais bi ñu fa defee programme spécial Banque mondiale dugal fa 84 milliards yaakaar naa état Sénégal dugal fa 70 milliards mu nekk 140 milliards 140 milliards yooyu moo tàqalee Kër Massar ak inondation jàpp naa ne suñu amee programme spécial bu mel noonu fii ci Touba bu jeexul tàkk itam lu bari dina wàññeeku te ndax dëkk bi kat du ñu fi dëkke rek donte ñaari millions ngi doomu aadama ñoo fi dëkkee waaye moom rek mooy dëkk ci Sénégal boo xam ne ñaari millions yi fi dëkkee su at mi jeexee muy màggal bu accès juróom-benni millions ngi doomu aadama dinañ fi dajee ci ñetti fan ba ñeent ba juróom ndax fii may wax ak yow nii màggal gi des na ñaari fan te dëkk bi ku ne xam na ne Sénégal gépp ñu ngi Touba
loolu nag dafay wane ne kon dëkk bu laaj taxaw seetlu la dëkk bu ñu war a def ay programme spécial yu am solo la ngir jàppale ko askan bi non seulement ñi fi dëkkee mais askan bi nga xam ne dañ fiy ñëw tout le temps di def seen siyaara di ànd ak jullit yi ak murit yi seen xew-xew yi nga xam ne moo fi am. macha allah mu nekk lu am solo ci semaine bi ñu génn Mouhamed Sylla la ñu gis benn à la une des journaux ñu ne Mouhamed Sylla ci jaar-jaaram muy maanaam tàmbalee ci ndongo daara ba tey à un homme d'affaires tey génération bi muy man ak sama morom ñu ci bari dañu jàpp ne yëf yi da ngay ñëw rek mu sotti tey boo ñu doon retracer un peu sa parcours fa nga jaar tey ba nekk un homme modèle ban parcours lay doon. waaw loolu moom sant yàlla yaakaar naa benn magazine moom moo def loolu lu ma ci gën a neex nag te gën maa surpris mooy génn na ba pare ma doo ko yëg nga xam ne moom moo def ay enquête am moom moo wax loolu itam li am solo mooy ça veut dire mu ngi wane ni Sénégalais yëpp ñu ngi lay bàyyi xel en tant que ndaw waaye aussi say jëf mu ngi wër ci biir àdduna bi. waaw alhamdulilah xam nga ñun moom li may wax mooy ñu nekk ci leneen moo war a jaaxal ñi ñu xam parce que bu fekkee dañu ne juddu ci askan woo xam ne ñëpp xam nañ ne askan wu baax la askan boo xam ne jàng alxuraan ak jàngale ak liggéey ñaq di dimbale li ñu mën si ñi ñu tane ci askan woowu laa judd bi ma ci juddoo ba pare tam ñu jël ma jox ma sëñ Saliou yaakaar naa sëñ Saliou moom mooy seul xalifa général u murit bu mës a def appel di laaj nit ñi ngir def ci ñoom li sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi yàlla dogal ñu am sensu bokk ci loolu bi ñu ci bokkee itam jàng alxuraan yàlla dogal ñu mokkal alxuraan bind kaamil bi ñu ñëwee ci àdduna itam ñu gis ne àdduna kenn moomu ko ku góorgóorlu yàlla jox la sa cër ñu góorgóorlu di liggéey di def benn ñaar parce que lépp lu ngone di jaar nañ ci mooy ambulant nañ jaay nañ yu sew liggéey nañ toog nañ samóor nañ tax Dakar nekk nañ fa amuñu fu ñu dëkk loolu yëpp dal nañu waaye yàlla suturaal ñu ba xëy na dara ñëwagul waaye ñu am sutura soo xam ne mën nañ ci sutural suñu bopp suturaal si itam ñi ci yàlla boole macha allah loolu itam nag sant yàlla la du ndam waaye sant yàlla la damay wax ne ba pare dafay am message bu muy wane mooy nit mën naa jógee ci daara ja waaye mën naa bokk ci ñi doxal réew mi parce que li doxal réew donte ci école lu tubaab yi lañ koy jànge waaye xam-xam bi doxal réew nekkul fuñ amul fenn fu ñu koy jàngee ci àdduna jàpp naa ne am xel mu rafet la ak efficacité te daara bokk na ci li muy gën a def ci nit mooy efficacité ndax nit ku yeewu amul lu mu lekk amul lu mu naan ñu bàyyi ko mu dem ci mbedd mi pour di ko yalwaan ni heure bu mënee dundal boppam rek efficacité mi ngi commencé di dugg ci moom kon loolu formation la boo xam ne ku ci génn soo gëmee dara ci sa bopp yàlla mën na la suturaal moo tax tam foofu la ñuy profité di wax suñu moroomu ndaw yi di wax ne àdduna dara jaru fi yàkkamti lu may wax suma benn frère a ngi ne toog mën na seede man personnellement 2008 2007 fay naa 305 000 pour dugg ci gaal gi nga xam ne jàppoon naa ne man loolu mooy sama ci mbënd mi nga xam ne muy am mais moment boobu lan moo la poussé woon pour nga jëloon gaal bi parce que comme li ñëpp di wax méttiwaayu jamono boo ñëwee màgg da nga war a jàpp ne da nga war a tekki nag loolu yàkkamti la mais tey boo demee ba yàlla defal la sutura ba li nga doon ut mënoo ko parce que su ma juumul am naa ñaari xarit yoo xam ne maa ngi ñoom ñoo waroon ànd ma ñëw fekk gaal gi dem ñoom ñaar ñu dem kenn ki dem naa ba Alicante seeti ji ko ba léegi mënagul ñëw xam nga loolu da ngay xam ne dem gi la yàlla bañ a demloo am na lu bari lu mu la fanqal parce que metti na 2008 ak léegi ça fait 15 ans yoo xam ne jaaroo Sénégal lu metti la bàyyi fi sa njaboot bàyyi fi say wayjur bàyyi fi say xarit et puis it am bi tam du demee noonu parce que liggéeyu Europe dafa metti yaakaar naa ne bi ñu ci dawalee tuuti yàlla dalay ubbil bunt ba nga xam ne xëy na àdduna bi yëpp bu la neexee nga fanaani fa te doo fa am soxla loolu nag sant yàlla la loolu li nga ciy jànge rek mooy nit ki dafa war a teey nit ki itam dafa war a ànd ak dal ci li mu bëgg nit mbir loo ko bëgg te yàlla dogalu ko tam du sotti da ngay gis exemple yu bëri am na benn exemple mooy joxe boo xam ne am naa beneen xarit bu jël gaal gi dem ba àgg Espagne ba am liggéey safaru camion jour bi mu njëkkee bi ñu ko njëkkee jox camion bi ci la yàlla dogalee mu def accident faatu donc da ngay xam ne li muy xëccu dafa mel ne faatoom la doon xëccu kon ndaw ñi dañu war a ànd ak dal góorgóorlu parce que nit soo nekkee ci li nga war a nekk boo amul lu ne gaañ nit di nga suturawu loolu moom yàlla moo ko wax te yàlla dogal na wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawdaahaa sunu borom moo wax ne
képp koo xam ne maa xar sa gémmiñ man maa warlu li ci jëm. kon nit ki li muy sonn xëy na peut-être lu muy dimbalee ay wayjuram wala lu muy dimbalee ñi mu tane wala li mu famille bi mu bokk taxawaay bi mu fa bëgg a am. xëy na looloo ko ciy dugal. waaye ñu xam ne daal ndaw moom jarul mu yàkkamti. parce que olof dafay wax ne borom karagu ñun ñàkkul dara. su koy wax nag firi bi mooy da ngay xam ne loo mën a am ci àdduna te accès goo te affaire bi accès gul da ngay xam ne yàllaa ko tuddagul rek. waaye ko góorgóorlu sunu borom defal la sutura. mun naa ci joxe exemple ku mel ne yow. nekk jeune di liggéey ci rajo yi di liggéey ci télé yi. soo jàppee ne war nga am sa yëfi bopp nga ubbi ko comme lu mel ni nga ubbi. leader 221 bi. dafay wane rek ne góor baax na jigéen baax na. loolu lu am solo la. man j'aime bien nit boo xam ne dafa gëm ne fu mu mën a nekk ak position boo fa mën a am. am sa yëfi bopp daf ko dàq daf ko gën a neex daf ko gën a wóor. c'est important. kon ñu ngi la ciy félicité bu baax. di ñaan ndaw ñi tam ñu delloo si seen xel. ñu xam ne dëkk bi ku fi góorgóorlu yàlla dina defal sutura. parce que yàlla def na fi sutura nag. macha allah dëkk bu yàlla def Cheikhul Khadim def fi Seydi Hadji Malick def fi Baye Niass def fi Baye Laye. yaakaar naa ne ku góorgóorlu dara. ndaw nag li ko jig. mooy nangoo liggéey te moytu yàq. suñu ndaw yu bëri nangu nañoo liggéey waaye yàq lañ bàyyiwul. loolu nag bokk na ci dañuy liggéey ba pare yaakaar. et puis ko xool ci exemple le président Macky Sall ci fu mu jaar ak bu fu mu yegg si nii. je pense que ne exemple aussi bu ñëpp di mën a bàyyi xel la. ila walil mu'minina wa sabu